bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ñu dikkaat ak yéen ci ñaareelu xaaj bi ci émission taxaw seetlu maanaam jàngat dunduk seen Ndame Abdourahmane Lo ñu nekkoon ci partie bu am solo nag te mooy jàngat ko en tant que ab jàngalekat xam naa ni du ma guddal foofu damay laaj sin seex rek ci ne ñu dikk ci ñaareelu xaaj bi te mooy seen Ndame ginnaaw bi sëñ bi demee ci géej gi ak dundam ak nu mu daan jàngalee ak lan la daan jànkoonteel ci ay coono ak yan taxawaay la amoon ci loola ba li mu bëggoon def lépp mu def ko te benn jafe-jafe amut. asalaamaaleykum sëñ Galas ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax laaj nga laaj bu am solo mooy ci sëñ Ndame ak taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ginnaaw bi suñu demee ci géej gi. sëñ bi ku ne xam ne bi nga xamee ne mi ngi waaj a dem ci tukki ba dajale woon na mbooloo mi waxtaan wu gàtt mooy avant muy tukki boobu nag la waxoon sëñ Ndame na kon na ñëwaat toog fii Daaru Alimul Xabiir ba ma fekk la fi nga xam ne wax naa ne léegi nag sëñ bi moo ko sanc 1891 jàmm 92 nekk fi ak moom tuuti doog a ñëwaat Touba bi mu ñëwaatee Touba ginnaaw ba la demaat Mbàkke Bari ba mi dem Mbàkke Bari nag daf ko diggaat ne ko na ñëwaat toog Daarul Alimul Xabiir gi nii nga xam ne moom la ñuy wax Ndame sëñ Ndame nag nekk koo xam ne nii ndigalu sëñ Tuubaa moom daawu ko kafe waaye lu ko sëñ Tuubaa wax rek nam ko waxee noonu la koy defee du ca yokk du ca wàññi. moo tax bi nga xamee ne sëñ Tuubaa wax na ko ne ko demal toog Daarul Alimul Xabiir moo tax coono bu mu fi mën a fekk rek ba ma fekk la fa ba ma fekk la foofu nag moo tax coono bu mu mën a jànkonteel rek bu xalaatee ba ma fekk la fa da koy mën a muñ loolu firnde ji mooy bi nga xam ne sëñ Tuubaa jigéen ci géej gi sax ba ñëw ba nekk Daaru Salaam gii nii li ngan gi di neex sëñ Ndame demut dafa toog Ndame gi te boobu ku ne xam Daaru Salaam ak Ndame daanaka liggante bu gàtt la waaye ba ma fekk la fa moo ñëwagut moo tax bi sëñ Tuubaa di yónnee ndaw rek di ko woolu dafa fekk boobu muy jàngal sëñ Basiiru di ko bindal ba tor laqad radiyallahu anil mu'minin waaw googu la ko fekk mu bind waaye àggale ko la këfee àll ji rek ñëw ci sëñ bi yow ñëwee sax sëñ bi doon na ko wax naan ko waaw Abdourahmane mbaa ndax nag mën na mut ndax diggante bi fi nga ko fi dégg ci réew mi yëpp ndax boobu sëñ bi ku ne xam ne ñëw na Ndar ginnaaw ba dem na Louga ginnaaw ba jaar na Sànna ak di wër ñu bëri di ko fekk waaye teewul sëñ Ndame moom dafa toog ci Ndame gii ne moo tax kon coono yi nga xam ne kon bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi muy coono yu métti nag yoo xam ne nii maanaam da ngay xam ne lu ko ci mën a génne aw fit la wu dëgër mooy bi njëkk moom. comme bëgg laa wax ne comme ba ma fekk la fa moo tax fi ñu toll nii coono bu mu mën a am rek da koy muñ bi ñu demee ba bànneex am sax ba nga xam ne sëñ Tuubaa ñëw na ba ñëpp bëgg a gis jëmmam ji ngir tàqamte ko nga xam ne moom noonu la namee sëñ Tuubaa teewul tamit moom dafa toog rek kon ginnaaw bi bànneex amee comme que loolu la mën a muñ waxuma la nag coono kon ak coono nga xam ne coono bi moom da ko gën a muñ moom coono boobu nag fit moo ko ci njëkk moo ko ci génne ak tamit gëm sëñ Tuubaa gëm gu wér xam ne lu ko sëñ Tuubaa wax dana ko def moo tax bi nga xamee ne sëñ bi dem na ci géej gi ba ñi fi nekkoon di def pexe yu ne ngir maanaam mboolem sëñ Tuubaa tasaaroo teewul boobu la gën a am fit boobu la gën a am fulla boobu la gën a am way ci li sëñ Tuubaa bëgg ci moom mooy jàngale njaboot ki mu def ko moo tax boo xam ne sëñ Basiiru ci minu bàqadi mi nga wax naan wa fii maktabatihi awlaadu shaykhina al mawjun izak mooy ñëwee ci daaraam nag mu fekk doomi sëñ Tuubaa yi nga xam ne jamono jooju ñoo toll nañ ci jàng moom nag mu taxawee ci nag gisoo ko mu ne mu taxawaay ci taxawaay bu rafet loolu sëñ Basiiru mi ngi koy junj mooy moom taxawaay bu rafet bi mooy lan mooy mboolem coono yi ci nekkoon ak mboolem danse yi ci nekkoon yëpp da ko jéeg bi sëñ Tuubaa ñëwee ba jógee ci géej gi bi mu ko waxee loolu na ko xaaral mën a muutam mu ne kon ba ñuy tàqali koo ca Mbàkke Bari da nga maa waxoon toogal Daarul Alimul Xabiir ba ma ñëw te nag ñëwagoo sa ndaw ñëwagut moo tax wax nañ bi mu ko waxee sëñ Tuubaa dana ko noonu rek la bu ñëpp defoon ni yow de man ma noppalu ngir xam ne kon nit ki fépp fu mu nekk te ndigal bàyyi ko fa ndigal la du ko maanaam jëfe ndigal du ko lor waaye da koy jariñ moo tax ma ne lu ko sëñ bi waxee sa bédoo sax fal izn shartun fii xaboli shaani maanaam nit ki moom
bi xayri isni fal isni shartun fii qabuli sha'ni kon loolu moom dañuy gis ne teel na koo dund teel koo doxee ci digganteem ak Sëñ Tuubaa moo tax yu métti yooyu mu daan jàkkoonteel nag da ko jàppee rek comme pakk la woo boo xam ne nii moo war a dox ak li Sëñ Tuubaa bëgg li Sëñ Tuubaa bëgg nag pakk bu ci mën a nekk nag dañuy gis ne moom ak dundam mooy lu Sëñ Tuubaa bëgg boo ko Sëñ Tuubaa bëggee rek du xool danger day xam ne lii mooy danger yi kii laa bëgg mooy tolof mooy danger yi mooy pakk boobu nag da koy jéem a lan da koy jéem a toj da koy jéem a dagg ngir daal di àggal li Sëñ Tuubaa bëgg loolu lañ gis nañu bu baax réussir na ko ndax li ko fi Sëñ Tuubaa bàyyiloon ci mu taxawee ko bi mu demee ci géej gi may saa xam ne avant Sëñ Tuubaa di ñëw ba muy nekk ci géej gi sax lépp fekk na ko fa ndax mboolem ñi nga xam ne ñoom la ko joxoon bind nañ fi kaamil mokkal nañ fi xaan ba bind kaamil kon amoon na ak réussir bu wér avant Sëñ Tuubaa di jóge ci géej gi di ñëw loolu moo tax nag bi nga xam ne Sëñ Tuubaa jóge na ci géej gi ba ñëw nag gis na kii réussir na ci li mu ko dénkoon mu yokkaat ci beneen nag mooy jëlaat njabootam bu jigéen géeg yëpp nag jox ko nga xam ne kon day mel ne bu réussir loolu xëy na lii du mën a nekk loolu nag sëñ bi da ko waxoon dane ñi nga xam ne dañoo mën a defaree sama ñett ñi mën a defaree wax ab liste ne diw la ak diw da cee boole Sëñ Daam mooy dane sama ñett ñii rek ka mën a defaree ne diw ak diw daane ak Sëñ Daam loolu dañuy gis ne kon maanaam lu Sëñ Tuubaa seede ci moom la xam na ku defar la ku mën a defaree la moo tax nag mu réussir nag coono yooyu nga xamee ne doon na ko jànkanteel xam nga coono ñun waruñu koo tudd ci yoon yi ndax Sëñ Tuubaa lu waaye di ci coono moo la gën a daj te fi ni coono yëpp mujj na ko jàll sëñ bi ku ne xam ne bi muy dem ci géej gi lam fa jànko ci coono yoo xam nafsiyan wa badaniyan amul benn mag moo xam ne daj na ko kon ñooñu buñ seenu liy goree kay mooy ñu muñ comme ni ko sëñ bi doon defee. jërëjëf suñu Cheikh ci lu am solo loolu nga xam ne daaneel nga ko te mooy nekkoog Sëñ Daam ak taxawaayam liggéeyam daal ginnaaw bi nga xamee ni sëriñ bi nekk na ci géej gi ba muy ñibbisee mu wax fii lu am solo na ñu mën cee jànge lu bari mooy comme li doon junj ci njëlbéenu waxtaan wi mooy dogu gu nekkoon ci moom ak way ba lépp lu ko sëñ bi ne ko nekkal fii ba mu fekk la fi mosu fee jug ba bi sëriñ bi di yónnee waate ngir di ko wool kon loolu ñu mën cee jàngat lu bari mooy woy ci ndigal ak foo mën a toll ak jamono joo mën a toll it nga xam ñoom mosuñoo wàcc ndigal seen dund gépp dañ ko woy ci ndigal kon am murit bu ne war naa bàyyi xel lu mel noonu sax ci liggéeyal sëñ bi te ci lañ nekkoon nekkuñu woon seen bopp maanaam sëñ bi demutoon nit ñu nekk ci seen bopp waaye sëñ bi daa nekk bi sëñ bi jógee dañoo nekkoon ci liggéeyu sëñ bi di jàngal di ko jàngal njaboot gi ak ñi nga xam ne ñoom lañ fi bàyyi kon fi ñu duggaat rek du génn alxuraan daanaka ba léegi ci njàng mi noonu wax mooy diggante Sëñ Daam ak alxuraan mel na ni mu ko daan jàngalee di ko def ci nit ñi di leen tarbiya moom noonu la daan dunde alxuraan ci jëfe ko ak di ko naafi la ak it nit ñu baax ñi fi daan jógee it mu amoon ci ñoom taxawaay yooyu ñi mu leen jàngal alxuraan ak yu mel noonu kon daal diggante Sëñ Daam ak alxuraan. asalaamaaleykum ba tey sëñ Kadas ñu ngi ziar ba léegi xam naa laaj bi mooy li ñu naan woo nga naar ci góoxam saw Sëñ Daam moom boo ko tuddee tudd alxuraan mooy li ñu naan taxsiil alxaasil rek ndax ku ne xam ne Sëñ Daam siiwee na ci lu ne waaye nag alxuraan la gën a siiwee alxuraan nag dafa nekk loo xam ne nii moom suñ borom ci boppam moo ñu ko njëkk fonkloo ay xadis yu bëree bëri rocci di wane ngëneelu alxuraan ak ku ci nekk xadis yi rocci ne képp koo xam ne dafa jàngale alxuraan dafa jàngal xam ne ko jàngale mooy ki gën nit ñi loolu moom yent bi ay xadis yu bëree bëri rocci ci yoo xam ne yent bi sallam mu ngi ciy dële tamit ab yool boo xam ne ni ci ku koy jàng ak di ko jàngale sëñ bu mag bii nga xam ne nag moom la Sëñ Daam gëmoon te toppoon ko li nga xam ne moom la cadeau bu gënoon a neex ci moom mooy nga jox ko alxuraan da ngay gis ne sax nit sax su bindee kaamil nekk gone da koy jël def ko mag kon kooku fonk alxuraan a taxoon moo tax Sëñ Daam lépp loo xam dafay nekk bëgg ko Sëñ Tuubaa tamit da koy teel a xam moom ba teel ko bëgg teel naa xam Sëñ Tuubaa ko bëgg alxuraan la moo tax mu teel a bëgg alxuraan nag mu am ci ak jagle moom boppam jagle goo xam ne nii boo xoolee ci Sëñ Bachiru yaa ngi gis ci minu baaxat yi mi ngi wax naan mosuma gis ci ñi ma gis ñëpp ku ko gën a barkeel am njàng
mosuma gis ci ñi ma gis ñëpp ku ko dàq taxawee ak guddi taxawaay guddi daane nag lii nga xamee ne moom lay taxawee guddi gi diggante ba mu koy def ak jamono jii nii ba jamono jii nii mi ngi toll presque ci 40 ans maanaam waxtu woo xam ne yàgg na loolu la wax ak jamono bi mu bind Minanul Baaqil mi ngi nekk ñeen jan sachin 1353 nga xam ne booy xool ci diggante boobu mooy li jiitu sëñ bi dem ci géej gi ba jan sachin sëñ daam mi ngi def maanaam naafil alxuraan guddi gu jot noonu guddi gu jot mi ngi koy naafile kon alxuraan moom mu nekkoon ma saa wax ne mooy wéttalam bi gën a mooy wéttalam ndax sëñ Moussa Ka rek boo ko diglu ci marsiyam bi dafay faral di wax lu bëree bëri ne waxtu boo ko gisul rek xamal ne mi ngi tare alxuraan nga xam ne kon moom la jëloon kon def ko wéetalam def ko tamit ab xaritam yàlla defal tamit may ko ci may gu yéeme ndax ndaam daaru alami xabir mboolem ñi fi jaaroon di jàng rek dafa mel ne waxtu yu ñu fiy ñëwee duñ fi yàgg yàlla may leen fatu ci ñu gaaw teel a ma ko alxuraan kon da ngay gis ne kon suñu borom am na lu mu ko may ci alxuraan mooy dënn yi mu ko def tamit dafay maanaam diir bu du yàgg day mel diir bu gàtt loolu mën na see joxe misaal ku mel ne sëñ Mouhamadou Mourtada wax ne moo ko nettali boppam daan ne am na bi fi sëñ bi jógee nga xam ne mu nekk ci loxoy si munul soit jamono bi muy nekk tindoo di dafa mel ne dese woon naa am ubbee ko ci wàllu ñàng moom moo ko nettali waaye année bi mu ñëwee ndaam rek ci la ma ko alxuraan xam ne kon sëñ daam moom mujj na ci am ak jagleel boppam goo xam ne ni ci alxuraan ci maanaam ñi mu koy def ci seen dënn sax yàlla day dogal day gaaw lool. kon alxuraan dafa mujj kon di wéttalam di xaritam di soppeem loolu nag moo tax maanaam mu mën cee def yu bëree ci alxuraan jooju. bokk nañ ci loo xam ne rek sëñ Moussa Ka mi ngi koy junj ci marché bi wax nañ ne mboolem mag mu fi jógee rek sëñ daam daan na ko mooy mag ñi nga xamee ne dañoo nekkoon ak moom daan tërbiyu ci daal sëñ bi ku fi jógee sëñ daam dana ko jàngal téeméeri kaamil yoo xam ne kenn du ko rax loolu xissa bi rek am na ci diggante ma Cheikh Rafal nga xam ne sëñ Bachir moo ko nett ne am na bis mu ñëw fii ci daara alimul xabir ndaam nee na ne suut Cheikh Rafal di ñëw ànd ak mbooloo mu bëree nee bi mu ñëwee rek ñoom ñaar dañoo mel ne luy bëree ndax buñu mësaan di ñëw day mel ne ñaari ñuy bëri biñ dalee nag ñoom ñaar sëñ Cheikh Fall na ko damaa woor te bëgg ñam wu ma dogee ñoom ñaar ñu ree daal dugg ci biir nee na biñ génnee nag sëñ daam daan ne Cheikh Fall jox na ma dog bu rëy boo xam ne dama ko war a defal moo tax bi nga xamee ne Cheikh Fall jóge na fi ba sëñ Moudou Sa wax sëñ Bachir ne ko demal nga wax ko sëñ Abdourahmane ndax moom la Cheikh Fall waxoon ne bu fi jógee na ko jullee bi mu ñëwee rek sëñ daam dana ko dafa maa joxoon dog boo xam ne dama ko àggale gut daan na ko yaa ngi fàttaliku bis ba mu fi ñëwee wax ma nangam da doon wax ne dafay waaj jógee te dafa bëggoon ma jàngal ko téeméeri kaamil daan na ko demal nga jullee ko bala ngeen a pare dinaa ñëw wax nañ ne sëñ Bachir nee na avant ñuy sang bay pare rek sëñ daam ñëw na ba pare benn kaamil ba ci desoon nga xam ne benn moo ci desoon bi mu ñëwee doo ko jullee ko loolu da nga ci gis ne kon moom alxuraan mas naa wax ne dafa mujjoon moom nekk wéttalam ndax lim daan jàng diir bi mu daan jàng kamil ci koo xam ne nii maanaam kuy jàngal nii rek da ngay xam ne nekku diir bu normal ndax diggante bu gàtt rek mën na cee tari kamil bi loolu fir na ci ne naafila gi mu ko doon naafila loolu bu ñëwee ci manaax bi sax dana am ci loo xam ne mu xis bu wér boo xam ne ci mag moo xam ne ni bi koy sëñ di ko nettali maanaam daa fekk jotaay bi nga xam ne ci wan ne kon dem na ba diir bu koy tari sax daanaka may sax ne nekkutu diir bu yàgg lool may sax ne mën naa toll sax ci une heure de temps loolu nag ngir yàgg gi mu yàgg ci alxuraan tamit ak bëgg gi mu ko bëggoon waaye loolu lépp nag damay jàppale moom da koo royee ci sëñ bi ndax moom danaan def dàkk lu ba sëñ Tuubaa bëgg daal da koy bëgg moom loolu nag du nekkul du kéemaan ku sëñ Tuubaa yar yàgg ak moom nga bëgg alxuraan du nekk kéemaan ndax moom boo ñëwee moom loolu nga gis ci moom mooy sëñ bi ku ne xam ne ku ñëw li ngay njëkk gis moom mooy bëgg alxuraan rek kon nag bu ko sëñ daam amee ak cërnoo ci alxuraan day delluwaat ci sëñ Tuubaa waaye du delluwaat ci sëñ daam day delluwaat rek ci sëñ bi ànd ak moom moo am mbiram sax noonu la ko daan doxalee mooy lépp lu muy bëgg daal mooy day nekk bëggug sëñ Tuubaa kon kooku da ngay gis ne kon foofu nag li sew bi fi am mooy moom kon bëggut boppam waaye sëñ Tuubaa la bëgg waaw maanaam loolu firnde bi rek mooy bi nga xam li tax ma wax loolu mooy sëñ muur xariñ ñang moom sëñ muur Faajama ak mokkam sëñ Mor Anta biñ bindee kan ba fii ba pare ba ñuy dem Jurbel sëñ daam da leen a woo ñu leen kaay ma dénk leen yéen a ngi dem ci pays boo xam ne kenn ku ne dafay sàkku nangam kii dafay sàkku nangam kii dafay sàkku nangam waaye yéen bu leen demee fexe leen ba buur di buur seenu bëgg mooy ne sëñ Tuubaa di sëñ Tuubaa rek
loolu rek moo nekkoon bëggam moom fi ñu toll nii kon moom da ngay gis ne kon moom jàppoon ne boppam amatul Sëñ Tuubaa moom moo tax lu Sëñ Tuubaa bëgg nag du ko yemaleeg dara da koy mën a royee ci moom di ko dund waxtu wu ne moo tax nag waxtu wu ne ñu gis ko mu meloon ci alxuraan loo xam ne nii kii man na ci di ko jàngale ak tamit di ko maanaam defee aw wirdam ba yàlla defal ko ci nag ay manaqib yu bëree bëri yoo xam ne nii mi ngi ko amee ci biir alxuraan yàlla defal ko tamit mu réussir ci ndax mboolem gaa yi baax yi mu fi tudd yu bëree bëri ci moom moo leen defal moo def ci ñëw alxuraan loolu nag moom dañuy gis ne ko dafa bokk ci ay manaqib ndax maanaam am na maanaam manaqib mënut a weesu nga jël doomi Sëñ Tuubaa def ci ñëw alxuraan loolu ma mënu ko weesu nga jël tamit waa barsàq ñi Sëñ Tuubaa tàmm woon dëkkee nga def ci ñëw alxuraan loolu tamit manaqib mënu ko weesu kon daal ci gàttal rek bu ñu waxee diggante Sëñ Ndaam alxuraan man si naa wax ne ni alxuraan diggalee jullit bi taqoo alxuraan nga xam ne waxtu wu ne ab yóbbalam wala ay jëfinam wala ay wax yëpp day nekk alxuraan da ngay wax ne Sëñ Ndaam noonu la taxawee woon loolu nag da koo roy ci Sëñ Tuubaa kese waaye nekkul na loo xam ne lu mu fàggul boobu waaye li ko Sëñ Tuubaa fàggul la. jërëjëf sëñ Cheikh ci lu am solo la nga ñu indil ci diggante Sëñ Ndaam ak alxuraanul karim ndax alxuraan moom moo nekkoon fàgguteefu sëriñ bi te ñi ko def ci ñoom it ñi ko Sëñ Ndaam def ci ñoom it nga xam ne moo leen jàngal alxuraan ñooy ñi rawoon ci réew mi yàgg na maa dégg am ñu nettal naan nga xam ne fekk nañ jotaay ba tey Sëñ Fallu nga xam ne Sëñ Ndaam ko jàngal alxuraan daana toog ba ci yàgg ma naan alxuraan de kenn dàquma ko tey it ak mbind kenn gënu ma ko wowle maanaam di ci wane boppam lu baax a baax te moom Sëñ Ndaam ko jàngal fii ci kër gi ñu nekk jàngal na ko fi kon yaakaar naa loolu lu am solo kon ñu dëkk kon ci laaj bu mujj bi rek te mooy ay manaaxibam maanaam ay ngëneelam wala buñ ko tuddee ay wala ñu mën ko karaamam ndax yaakaar naa lii ñu fi jot a wax lépp ci dund gu am solo gi dund gu barkeel gi dund gi nga xam ne lépp ay coono la lii bu amee ci ab jaam wane li ko yàlla santoon lépp mu def ko kon du ñàkk ay teraanga ay may yoo xam ne suñu borom dina ko may kon may yooyu rek liñ bëggoon nga jukkil ci lenn surtout sax maanaam ci alxuraan ji ak lam daan naafile fii maanaam lim gàddoo woon ci murit gi ak ay lenn ci ay manaaxib yu rëy yooyu nga xam ne yàlla may na ko surtout yi nga xam ne yëpp rek comme ni nga ko waxee léegi maam daanaka mën naa laa xam ne digganteem ak Sëñ Tuubaa la kon nga jukki ñu lenn ci manaaxib bi ak maanaam ñu jeexal ci ak dundam gi bi fi bàyyeekoo ak yu mel noonu ak it bëggoon naa it ñu dikkaale ci laaj boo xam ne comme liñ fi wax waxtaan léegi ci kër gi ak njàng ji njàngal jigéen ñi ak njaboot gi ak yoon wi maanaam njàng moomu noonu mel na ni am na ay jéego yoo xam ne mi ngi ciy am ci ginnaaw bi te suñu sëriñ bu baax bi nga xam ne moom moo fa nekk yal na ko yàlla sàmm Cheikh Amadou Mountakha mel na ne moom ak njabootu Sëñ Ndaam gi am na ay naal yoo xam ne sémb nañ ko ci yooyu it incha allahu rabbi mel na ne yu am solo yoo xam ne bëgg na ngeen dikkale ci. suñ xalas ba tey xam nga manaqib wala xeeti karamaat sax moom mën si ñuy tudd tasawuf te doo ko tudd loolu moom dafa ànd ak tasawuf rawati nag ñi nga xam ne dañoo ànd ak sëñ bi waaye nag moom Sëñ Ndaam mu nekkoon nit koo xam ne nag moom ku bañoon yooyu la kuy feeñal yooyu doonte léeg-léeg sax moom ci jëm boppam mu rëcc la wax dara loolu moom da nga xam ne suñ borom a ko wax loo bokk na ci man manaaxib bi rek man bi ma ci gën a wala bi nga xam ne moom ma ci gën a yëm ci moom mooy nit koo xam ne nii maanaam sa dund ba ni mu jeexee mu defoo ci loo xam naqarul yàlla loolu moom Sëñ Tuubaa ko seedal nga xam ne moom ak dundam ba mu jeex defoo ci lu naqar yàlla maanaam li ñu ci def lépp lu neex yàlla la loolu nag moom jëmmi karaama gënu ko féete kaw. loolu moom waxal na ko boppam sax daanaka ànd naag Sëñ Tuubaa juróom benn fukk ak ñett yoo xam ne maa ko dégg ci mag moo xam ne daa fekk jotaay bi ne Sëñ Ndaam ne ànd naag Sëñ Tuubaa juróom benn fukk ak ñett yoo xam ne mosuma wax Abdourahmane lu tax nga def lii. kon kooku da ngay xam ne kon mënees naa jàpp ne kon lii mooy karaama bi gën a mag ci moom. bokk na ci ay mayam rek mooy alquran mii nga xam ne moom la leen dund léegi ne ni mu ko defoon am na bis boo xam ne nii ku ñaan bàyyi sëñ bi Sylla damay fàtte. Mbay Sylla sëñ Babacar Sylla bokkoon ci yi nga xam ne gone yi nga xam ne ñoo mujj ci Sëñ Ndaam
dafa toog sëñ Ndame ak ku ñëw sëñ Seydou Bousso xam ne fii la dëkkoon muy waxtaan ak ñoom bis ne leen ñuy waxtaan ba si yàgg sëñ Ndame daan na biig de dafa xaw a jaaxle ndax dafa doon julli naafile gi mu jullee pare muy werante ne ndax mat na wala moto ndax gaaw gi alxaan gi gaaw nee na mu ne na jóg daal di jàppaat ngir defaat naafile gi gu sëñ Tuubaa digloon ñaar rakka yi waaye nee na bi mu jàppee ba wax allahu akbar rek laay bu ne dafa ñëw ci moom na ko tari war nga ma waaw laay bu ne dafa ñëw ci moom na ko tari war nga ma waaye nga xam ne nee na bi mu ko waxee sax kóor gi mu toogal mi naan ko sëñ Abdou da nga doon nëbbatu waaye feeñ nga doon nëbbatu waaye feeñ nga mooy sëñ Seydou Bousso moom noonu bokk na ci ay manaaxib rek mooy mënees naa wax ne lii nga xamee ne tey moo waral naafile gi nga xam ne boobu bi nga xamee ne sëñ bi yeewi na mag ñi kenn ku ne mu laaj loo bëgg daf ko wax ne ko man li ma bëgg mooy mboolem du bokk ci sama néegu ndey ak sama néegu baay maanaam ñu mucc ci sawara mooy sëñ borom bañ leen a laaj dara sëñ bi xamal ko ne ko loolu sëñ borom may na la ko mu ne ko beneen bi mooy mboolem taalib boo xam ne dafa jébbalu ci yow ba ki mujj jébbalu lu mu fi def lu naqar yàlla ba ñu war ko koo teg mbugal nañ ma ko teg man Abdou Rahmane te kooku mucc sëñ bi xamal ko ne ko loolu moom mën naa nekk waaye day am charte bi nag mooy bis bi yàlla sàkk da ngay naafile kaamil alxuraan ñaar rakka nga xam ne kon juróom fukki at ak ñett yoo xam ne nit ñi calcul ne ko ne mos sa tardé naafile kooku nga xam juróom fukki at ak ñett yoo xam ne bisu set te lu jiitu loolu sëñ Moussa Ka wax na ne gis na ko mu daan naafila maanaam fukki rakka ak ñaar gis na ko mu naafila tamit wala dégg na mu naafila tamit téeméer rakka nga xam ne kon maanaam tàmbali woon na ko lu yàgg ay bi ndigal Sëñ Tuubaa dikkee nag naa salli bi rakkaatee nag ci la commencé nag di ko naafila ñaar rakka moom kii boobu noonu. beneen mooy ci manaqib bi am na lu sëñ Moussa Ka di junj ci biir marché bi xam ne ñaar rakka yooyu sëñ bi mu ko waxee loolu rek dafa d'accord lool mu ne nag sëñ bi nañ ma may nag kàttanu malaaka ak muñuk suuf maanaam ni malaaka amee kàttan ak ni suuf mën a muñee nit ñi li ci def ci kawam nañ ma ko may moo tax muñ googu tamit dafa feeñ ci moom ndax ndaam ngi toog na fi yu bëree bëri xew fi waaye te day muñ rek ngir da ngay gis ne lam ñaanal suñ borom may na ko ndax sëñ Ndame ko ne xam ne ba ni fiy jógee naagut tëlewut maanaam ba talaata ji mu fi jógee altine ci wuddi ga def na naafile gi nga xam ne kon tëlewut benn yoon moom ci ak dundam beneen bi tamit mooy ci ay manaaxib rek mën na si tudd comme loolu nga xam ne sëñ Moussa Ka mi ngi koy junj nga xam ne sëñ bi da doon waxtaan ak sëñ Abdou borom dër bi ci mbiri sëñ Ndame di ko wax ne ko mbiri kër sëñ Ndame moo ma ko teggal kër maanaam yoru njaboot nii sëñ Ndame moo ko teggal daanaka moo tax nag moom ak ñi ko yaakaar ak ñi topp ci moom duñ gis fitna yi àdduna ak fitna ak alaaxira alhamdulilah kon bañ ci bokkee loolu nga xam ne sëñ Tuubaa ci boppam moom moo ko wax sëñ Abdou borom dër bi sëñ bi tamit daan na faral di wax ne mbirum Abdou Rahmane maa ko téye sama loxo lu ci génn nag mooy naj bi mooy génn dama ko naj nga xam la cay ruusee rek mooy comme nit bu tànkee ceeb lay ruusee ca dank yi mooy liñ gis ci àdduna waaye ëllëg lépp dama ko dencal àllaxira mu nekk nit ko xam nag ay manaaxee bu ñu ko doon wax waaw mënees su koo takk bokk na ci rek bërëb bii rek nga xam ne ñooñu nga xam ne dañoo bokk ci beneen monde bëriwoon nañ fi te daan na leen jàngal boppam muy xeeti junni yeeg xeeti mel noonu loolu moom bëriwoon na fi lool. kon su ko defee xam naa dañuy comme moom bëggu ko woon ku koy waxtaanee ko yóbboo rek daal koy tënkee foofu bokk na ci manaaxib bi rek bokk na ci rek mooy bi mu fi jógee rek nga xamee ne boobu yoon ni fi nekk ci ay kilifa waaye sëñ Fallou ak sëñ Bachirou ak sëñ Moussa ñoo jàpp ci jàgg bi ñoom ñett nga xam ne ñoo ko téye nii sëñ Bachirou dugg ci biir pax mi sëñ Fallou sëñ Moussa jox ko nga xam ne boobu da ngay xool ñetti doomi sëñ Tuubaa yi gënoon a féete kaw jamono jooju ñoo ko dugal ci bàmmeel loolu moom da ngay xam daraja gën a ko féete kaw te boobu sëñ Moussa mu ne ko xalifab sëñ Tuubaa ci ak fa mu tolloon ci daara jàkk yëpp fi ñu toll nii waaye loolu nag da ngay gis ne li tax ñu def ko mooy benn fayee ko ngir seen sëriñu daara la fayee ko tamit ngir seen talib baay boo xam ne seen baay da ko gërëm kon daal ci gàttal daal loolu mën na si ko tudd bu ko defee daara ji nag mu nekk daara joo xam ne moom daara sëñ Tuubaa la ndaam sëñ Tuubaa ko moo ko sanc tudd ko daara alami xabir ndaam gi ñu koy wooyee sax da ngay gis ne maanaam nettali nañ ne nit mas na ko wax ne ko dafa jóge ndaam da cee tàng moom sëñ mag nee na sama dëkk boobu nga xam ne dama ko tuddee daaru am sama dëkk la wax kon da ngay gis ne kon kii fi dëkk kon dëkk sëñ Tuubaa su ko defee nag fi muy tëj rek mooy fu mel ne daara ji nga xamee ne may sax daara sëñ Tuubaa la joo xam ne sëñ Tuubaa ko sancoon ndax dëkk bi sëñ Tuubaa ko sanc comme ni ñu ko waxee noonu teg ko fi mu fiy jàngale alxuraan lépp ci mag ñi yoonu yëpp sëñ bi fi lañ jàngale alxuraan daara jooju gis nañ ne nag mësul taxaw benn yoon
waaye jamono jii nag maanaam ki nga xamee ne moo fi nekk tey jii di xalifa ak sëñ Ndame muy sëñ Mouhamadou Bachir Lo yàlla na ko yàlla yàggal lool ba képp sëñ Ndame ba mboolem naat yi am ci liggéey sëñ Ndame yëpp yàlla na ko mottali dafa jug nag ngir gën a yaatal daara jooju yaatal ko ci anam yëpp mu di soosé wala mu am ci ndigal nag sëñ Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi toog ak sëñ Touba ci mu yeesalaat daara ji gën koo jox jëmm ji nga xam ne wala dara ji nga xam ne am na ko su ko defee sax incha allah rabbi sëñ Mountakha joxe ci ndigal sax ci ne nañ ko tàmbali ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weer wi ñu nekk ni liggéey bi nga xam ne kon fukki fan ak juróom-ñaar incha allah ci weer wi ñu nekk nii ci la sëñ Mountakha joxe ndigal ci ñu tàmbali liggéey bi su ko defee nag ñoo xam ne kon daara sëñ Ndame la joo xam ne ni mboolem ñi nga xamee ne daal maanaam seen i waajur jaaroon na fi rek ñoo xam ne daara sëñ Ndame ci taxawaat na wala sax dañ ko bëgg a yaatal la bëgg wax gën ko di ma mingal ak jamono ndax ku ne xam ne daara ji loo xam ne moom jàpp naa ne maanaam lépp luñ fiy séntu moom maanaam mi ngi ci ndax ndigalu Sëñ Tuubaa la wëlbatiku tamit ay doomi Sëñ Tuubaa jàngee fi fukki fan ak ñaar ci maanaam fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Muharram wi ñu nekk incha allah rabbi ci lañ bëgg a tàmbali liggéey muy tombeek altine wala muy tombeek dimanche bii di ñëw bu dee incha allah su ko defee nag nit ñi ñëpp xam ne daara ja nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa joxoon ndigal daal nga xam ne sëñ Ndame nga xam ne loolu daara Sëñ Tuubaa la waaye du ñu wax daara Sëñ Ndame ndax ni mu koy nettalee léegi rek ne daara alimul xabiir sëñ bi da booy wax sama dëkk ba lay wax kon dañuy xam ne kon dëkk bi dëkkub Sëñ Tuubaa la ñu ngi ci soññi ñëpp ñu xam ne luñ ci def daal Sëñ Tuubaa lañ ko defal kon su ko defee ñu ngi ci soññaat ñëpp bu baax rek xam ne luñ ci def rek Sëñ Tuubaa lañ ko defal luñ ci def tamit man a yoonu murid gépp lañ ko defal ñu ngi jégalu lu baax nag ci xam naa ne ñàkk wax lu leer gi xëy na ñàkk miin gi moo ko waral ndax yu mel ni xëy na niñ ko def bëriwut waaye di gën a sant bu baax nag Daaru Rahmane TV comme ni ñu ko waxee ci tàmbali maam rek gis nañ bu baax nag seen jéego ci ni ngeen tasaare njàngalem sëñ bi mun am solo gi ndax quantité am solo qualité mu am solo gis nañ bu baax nag waxtaan yi fi jaar nag waxtaan wu am solo la woo xam ne ni buñ ko toppee wala niñ bëggee ñu waxtaanee ko sëñ bi ñun noonu lañ koy gisee kon nag ñu ngi leen sant bu baax di sant bu baax kii koy coordonné mooy sëñ Galas mi nga xam ne ni mu ko waxee léegi rek nit lu ko xam saa yu gisee xam ne ci sàkku xam-xam wala ci tasaare ko ci lay dox ñaan yàlla lim ci bëgg def lépp yàlla na ko sëñ borom mottali ci barkeb maamam yu baax ya ndax moom wax dëgg yàlla nii rek la mën a def ndax mbooleem ñi ko séq ñëpp ay nit xam-xam lañ kon yàlla na ko yàlla gën a dëgëral gën koo sàmm waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati